مثل مرقاتي شيخ تيجاني محتوم الولايات مع بعض أنس وسحب مثل مرقاتي شيخ تيجاني محتوم الولايات بالقيب قد فاز قتاب بترقيم من ذا الحمام فريدا في المقامات بين سيقتجان بالقيب قد فاز قتاب بترقيم من ذا الحمام فريدا في المقامات ما فاد من ذات رسل لا ميس له من ذا الحمام فيعطي أغلى الفيدات بين سيقتجان من بعد ذا مسرب لشيق منكتم عن كل رسل وأملاك سماوات سوى نبي له الأكوان قد خلقت فذاك يخرفه وكل هالات بين سيقتجان بمنبر النور يؤتى سيق منقذنا يوم القيامة يرقى دون مريات بمنبر النور يؤتى سيق منقذنا يوم القيامة يرقى دون مريات فعند ذاك ينادى ذاك قدوتكم مميدكم بفيودات العنايات فهذا فوق رقى بالكل وطأته ولا يريم يرقى كل ساعات بين سيقتجان بالله هذا السيق وارث طه مصطفى المنتخى في كل غايات بالله تحدى السيق ذاك نفيذ رحين سوق قليقا عند من جات بين سيقتجان بالله لا عيس يساعدني إن لم يساعدهما ميز الكسوفات مرحبا بي شيخ تيجان الأمين بقدومي لكون فيه صفاء مولد القادم عام نقص تجلى سيدا طاهرا وهو زكاء بين وتربا بين الأبين نجيبا مرقد عايسي تحته الأغلاء شيختيان طيب النفس والفعال هديبا حسن سمت بدونه النجباء بين حافظ ذكر وسساب عامل عن سيوق من دونهم كرماء Cheikh Tidiane macha allah xam nga ne doyul lu ñu sax waaye dañuy jëkkante ak temps bi. siis wala Baye Cissé parce que xaw ma milliardaire bi la xaw ma taalibe Cheikh taalibe Baye Niass bi la léegi nag yow yaa ñuy leeralal ban nga ci encore itam ngay waajal bés bu mag wax naa ko le samedi 5 janvier man thème bi nag moo ma gën a amal solo parce que le soufisme pour l'islam de paix. islam de paix nan lañ ko mën a waxee te bàyyi doo tëdd benn guddi neewuñu rey jëkkër rey na jabaram neewuñu jabar rey na jëkkëram barki démb Liberté 6 gis nga suñu doom jooju ku am 22 ans xaw ma 18 ans ñu ne ko teqeet jam ko paaka mu dee guddi gu jot bés bu nekk te ñu nekk dëkku diine boo xam ne normalement rey doomu aadama kenn waru ko fi woon a dégg ndax wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannama képp ku rey nit te nga tey ko yow sa fay mooy safara te xanaa nag damaa defe ne dëkku àdduna bii ak meññant bu fi nit mën a am dara waralu laa jar rey doomu aadama pour ëllëg nga dem nekk safara yow foofu laa lay dugale macha allah. alhamdulilah. yëkkatil tuuti kii bi bàyyil ñu de waaw. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. wala hawla wala quwwata illa billah yaa himata cheikh uxtud lana bi haadal maxdari wal taxti fii min nadratin taxti lana bi safari soxna Bintu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu képp ku ñuy teewlu si jamono ji rek di nuyu ñuy bokkal plateau bi di nuyu suñ sëriñ suñ xalifa nga xamante ne tey moom la ñu xoolee Baay radiyallahu anhu muy Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass di nuyu mbooleemi rakkam ak muqaddami Cheikh Ibrahima yëpp ak mbokk taalibe yi waaw soxna Bintu lii busu Cheikh Ibrahima la te Baay ku ko xam-xam ne missionnaire la woon mission Cheikh Ibrahima Niass nag ñëpp xam nañ ko mooy defar jaamu yàlla yi. dëgg la te le soufisme bi nga wax ni nga xamante ne tey moo nekk thème bés bu ñu war a def. mooy sufiyanke maanaam nit nu muy def. ba mën a jëriñu mën a jëriñe. dëgg la wala nit nu muy def ba gis ne lu nekk ci moom moo nekk ci moromu aadamaam doomu aadama. parce que nit. soo gisee muy am lu muy yéene doomu aadama fekk ne dafa safaanoog lu mu bëgg ci yaramam.
dëgg-dëgg rek dafa xamul maanaam njëriñu doomu aadama waaye dafa xamul tam nu yàlla fonk doomu aadama ndax wala xadd karam naa banni aadama yàlla doomu aadama la gën a fonk mag ñi nga xamante ne nag ñoom lañ topp ñun suñ buntu di Mawlana Cheikh Ibrahim dafa ñëw ngir wan nit ki ne ko dëgg-dëgg lu nga nekk ci yow moo nekk si beneen doomu aadama rek te dëgg-dëgg bokk deret du bokk waaye tënkoo ci yàlla bokkoo ci yàlla mooy mbokk dëgg la te dëgg-dëgg loolu mag ñi loolu lañ ñëw pour installer ko Sénégal te dëgg-dëgg loolu bu ñu demee ba xam ko rek jàmm dina am nit ñi bu ñu demee ba xam ne nit ñi suru lañ ruuxu lañ jismu lañ xalbu lañ keneen ku nekk xam ne nit ku ne ci loolu lañ tënku dëgg-dëgg loolu dina tax nit ñi gën a am jàmm ñaare bu topp mooy mission bés bi du dara loolu jàmm am ci kër yi jàmm am ci mbedd mi jàmm am ci Sénégal jàmm am ci Afrique ak li ko wër loolu mooy mission bés bi moo tax duñ ci em rek ne ay taalibe Baay lañ ñoom rek la ñu wax ba ci chrétien évêque rek léegi rek maa ngi nuyu de passage Moussa Abbé Tine mu nekk Thiès mu naan incha allah ñoom dinañ fa yewal ay délégation dinañ ñëw kon du bés bi du bésu rek jullit ñi waaye humanité la parce que dëgg-dëgg bàyyi da ko doon wax Nkrumah mi nga xamante ne moo nekkoon président Ghana mu ne ko gis nga àdduna bi nañ jàpp ne ñun yow ab chrétien nga communiste nga man ab jullit laa waaye nañ jàpp ne diine ji nga xamante ne moom la yor maanaam kër la mbedd mi moom mooy humanité ñun ñëpp nag am nañ droit rek defar mbedd moomu kon dëgg-dëgg loolu mooy mission bi mooy kenn ku nekk am nga fa bokk na nga ko fonk na nga ko jàpp waaye nag na nga jàpp ne mbedd mi dëgg-dëgg ñun ñëpp ko bokk képp ku ci gis luy yàq képp ku ci gis loo xamante ne dañ leen jafe-jafe askan wi nañ ci jóg taxaw ci te loolu moo waral bés yu mel ni nga xamante ne bàyyi xalawtu bi yaara saqiraat yi wa indi nii xalawtu xur aawal mu danaa bal xaajibaalu bàyyi yëg na ay avion yëg na ay oto yëg na lu ne rek ngir tasaare dina yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir wane jàmm waaye ngir wane mbaax te dëgg-dëgg loolu moo war a nekk ci kër yi tey soo xoolee jafe-jafe yu bëri ci kër yi rey yeeg di ñuy gis ci couple yëpp dëgg-dëgg dara war a la ko lu ñàkkaa topp njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baye Niass dafa ñëw ngir suuqat mbëggeelu yonent bi si nit ñi loolu bu ko nit ñi fàtte Baye Niass dafa ñëw ngir fàttali nit ñi ne dëgg-dëgg gën ci mbindeef mooy Seydina Mohamed dëgg-dëgg Baye Niass dafa ñëw ngir fàttali ne kuñ mën a topp kurut Seydina Mohamed dañuy nax suñu bopp ndax Baye waxoon na ne kitaabun minallaahi jalilun jalaaluhu qadimun wa baqi laa yaqaafu sawala Baye ne woon na fama Napoléon aw la nuyu marque sun Baye nee na bu mu waxan illay Baye nee na su fiyanke yooyu maanaam ñi nga xamante ne ay philosophe lañ doon réeral suñ xale yi di leen jàngal ne lii la Baye nee na buñ déglu ñooñu buñ leen topp kon yàlla kenn la ñu toppaloo mooy Seydina Muhammad kul in kuntum tuhibbuuna Allaha wa rasuulahu fattabi'uuni yuhbibkumullah ku bëgg daal yàlla bëgg la bëggal yonent bi ku bëgg yàlla sopp la soppal Seydina Muhammad moo tax Baye ñëw mu ne nañ ba ñëpp te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu waqfu Muhammadan wa ila tarawni darajaat bara'i ayaa naasu qalul wasla waqfu Muhammadan wa ila tarawni darajaat bara'i am na solo bayna Muhammadun xayrul aalamiina Muhammadun rasulun aminun su sanaan wa sanaa'i sallallahu alayhi wa sallam waaw loolu xorom la si wallaay ndeysaan man raama dar kii fi istiyaaqi nabina faqat raama amran mustahalan macha allah waaye nee na buñ sax rëjloo ci man ci bëgg yonent bi ndax dama ko bëgg ba nga xamante ne wu ak lii wasara ibi wu diine wal janaan mooy sama lekk mooy sama naan mooy sama lépp kon baa ñu radiyallahu anhu loolu nga xamante ne loolu lay dund loolu la ñëw ngir nàmpal taalibe kon nag xam naa ne macha allah Cheikh Baye yow su ma la bàyyee dangaa nar a gàmmu gi conférence ko te xam naa ne Cheikh Mahi bu Ibrahima Niass bu toogee ba jël micro bi borom arab yu neex yooyu macha allah taala xol dina seet kon lii nga leen ñamal képp koo xam ne bëgg nga ci leneen lu ci yokku da ngay fexe rek ba le 5 moom daal bul xaar sax fajar julli ji fa fajar rek ca Cissés incha allahu taala bu ko defee à partir de 13h thème bi moom mu ko defee ñun ziyaare si Ahmed Dame di ko nuyu bu baax di ziyaare waa Medina Baye yëpp moom lañ tuddee bés bi kon nag mu ngook waaye jërëjëf gis nga doyalu ma ci yow xam nga yow du ma doyal si yow xam nga man xam naa ñu ngi lay xaar ci bés bi yaa ngi naan moom waaw buur yi waaye dañ la xaar ci bés bi mu ngoog de waa léegi nag Pape Demba macha allah maa ngi lay nuyu yow tamit macha allah sama doomu xol la muy xale boo xam ne ñoom it macha allahu taala dañoo nekk fële ca Mbuur ci ginnaaw raay quartier fi ñuy wax 44 du noonu la
jàmm gën a ñoom tamit mu nekk jeune boo xam ne moom problème am yëpp mooy nan lay fexe ba nit ñi booloo nekk benn nan lay fexe ba nit ñi génn ci kër yi jigéen ñi su ñoom Fat Diop Mansour Fat si Mansour Diop ñoom Adja Magu Ñing ñoom ñooñu nga xam ne dañoo war a génn pour jàngi mu dajale leen chaque année mu def conférence tànt ko ci seen dooley bopp ñoom Adja Ndey Koyta macha allahu taala waaye bàyyi na xam nga lu tax nag ñii mënumaa bañ a dem seen bos laaj ma fuñ may dalal su ma demee dañ may yóbbu fële hôtel boobu te ma bañ a tudd tur bi te ma kaa tudd rek Youssou Ndour du ma dégg kii ñoom jee ak ñoom madame Sarr dinañ ma ko baal Palme Beach lañ may yóbbu maa ngi ñi ma àndal ñëpp léegi nag bu dara desule bu dul ñibbi nag ñu ne ma meer conférence bi samedi la waaye dimanche ba fa laay nekk ñu may diri man leen lundi suba laay dem sama bopp day metti te damay yóbbaale kaaw su ko defee Pape Demba bisimilah yow tamit ñu jox la kàddu gi bisimilah rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim ñoo ngi nuyu ñi fi toog ñëpp di nuyu mboolem ku ñuy déglu ci TFM di la nuyu yow sunu yaayu bopp ñu ngi lay sant di la gërëm ci dalal bi ñu dalal parce que am nañ ci mbégte lool ba mbuur ga ma jógee xam naa fi ne nii ñoom ñëpp ñu ngi ci télé di seetaan parce que kontaan nañ trop ci dalal bi gis nañ ni ñu jàppalee may nuyu tamit ñi ma fi fekk bokk ak ñoom plateau bi kii jógee kokki comme li mu wax ci kokki rek ak Cheikh bi nga xam ne moom télé laa koy gis sopp ko trop samay toog sama atelier sax ñu koy seetaan ma ne Cheikh bi moom dama koo sopp trop jëmmam waxumal nag surtout bi ñu toogee nag di ñaan yàlla bés yi ñu dëgmal ñun ñëpp yàlla def ci ndam ci barke Seydouna Mohamed comme que moom rek moo tax ñuy kii amiin waaw léegi yéen seen bés kañ la yéen tamit yéen daal Cheikh bi ngeen di concurrence baax na man xam nga boo moytuwul fi laay toog de lu baax la waaye hôtel baa tax nag lu baax a yaatu rek waaw xam nga yéen seen bés nekk sant yàlla bi ñu tasanteeg Cheikh bii bés surtout jaajëfal Baye loolu moom yaakaar naa sant yàlla la seen bés kañ la seen bés le 5 janvier comme suba samedi bi waaw ci jàmm gën ci près de route Kaolack bi foofu lañ koy def at mu jot ren mooy 3e édition bi biñ ko dalee def nag parce que ñun dañoo nekk ci koñ ba nekk ay jeunes xam ne tamit koñ bi suñu koñ car macha allah am na jàmm mais jàmm ji nit ñi dañ ciy profité pour gën a jàppalante ndax quartier boo xam ne ngénte yi ñoo ñuy dajale ak dëj yi rek ñu ne war nañ mën a am leneen lu ñuy dajale at mu jot ñu am benn yoon bu ñuy daje sax ci at mi si lañ ne woon nañu wut benn kuréel soppee Seydouna Mohamed moo nekk suñu tur biñ ko yëgatee tamit suñuy yaay yeeg suñuy papa yeeg suñuy mag yeeg ñëpp jàpp nañ ci ba tey muy dem nii taxawaay boo xam ne daal car macha allah ñëpp a ngi koy dund ci koñ ba heure buy ñëw yaakaar naa à partir de buñ naan décembre bi ñëpp commencé nañoo taxaw ci taxawaay bi naan bés bi kañ la bés bi kañ la ndax ñu ngi koy waajal waaj boo xam ne daal ñëpp kontaan nañ si daal parce que au fond mbir mi daal ci mbiru santé tamit lañ ko juble wér-gu-yaram dañ see jàpp baax mbiru daara yi mbiru jàng ci nasaraan bekk ci daara yëpp ak jàkka yeeg waaw ak jàkka yeeg xam naa ne oustaz Abdou Karim ba firi gént mu ngi yore ndax dañoo yéex a tàmbali loolu nag ñu ciy jégalu bu baax téléspectateurs yi may nuyu nag Adja Ndeye Mbaye Camara sa doom itam bëgg mu mokkal alxuraan góor rek ngeen di jël bopp bii beneen bii nga xam ne xam nga man dama njëriñ la ndax bàñes ku ko gis xam ne dëgg bëgg ko ak liggéeyal ko rek moo njëriñ te loolu ñu dénkoon ñu ngi ci oo xale yëpp di ci oo tam wax dëgg fa yàlla jullit ñëpp di wax tamit ne bés bi bésu jullit ñi la bésu Sénégal la ñu ngi ci oo sénégalais yëpp di ci oo son excellence Moussa Macky Sall président de la République di ci oo opposition bi waaw dina ñëw ak première dame di ci oo société civile bi di ci oo ñëpp dina fa yónnee incha allah délégation dëgg la man sax sama première dame bopp xam man dama am sama première dame bopp mooy Marème Sy man sama première dame Marème Sy bu Tayiru Sarr la moom tamit maa ngi ko ciy invité xam naa dina si ñëw kon Pape Demba yow tamit ñu jox la yow yaay mujjee tëj benn yoon waaw bisimilah Pape yow tamit looy tàggoo kaddu sant rek mooy sant gi may sant di sant ginnaaw bi ma la sante yow moom nañ la bàyyi ak yàlla rek maay seen yaay waaw waaye di sant kuréel soppee Seydouna Mohamed bi nga xam ne dañ maa jiital te du ci alal du ci am xam-xam du ci dara dañ maa jiital ngir yàlla rek waaw ma leen di sant ñoom ñëpp yàlla dolli leen jàmmal ñu yàgg koo teewe bu baax di sant tamit sunu imaamu koñ bi mooy imaam Taalaka imaam Njaga Fay ñooñu ay ñu dooleel lañ ñu jàppale lañ ak oustaz bi def waxtaan avant may waaw mooy imaam ka imaam Taalaka macha allah borom xam-xam ñu ngi koy gërëm baax di ñoom Cheikh Tidiane Samb yëpp ñu leen di woo sama doom jooju Maam Mor Samb ak woykat yi tamkat Seydouna Mohamed yi xam nga ñooy sama xarit waaw ñu ngi koy gërëm bu baax tamit Maam Mor Samb di gërëm tamit suñu présidente d'honneur Adja Bintou d'enfant waaw
nga yàgg koo teewee ci barke Seydina Muhammad. ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziyaare ci àjjuma ji di wax ne daal yéen téléspectateurs yi ñun mënuñu leen a fay nag le 12 Koki le 5 Cissés le 5 Mbour mu ngi leen ciy woo li ñu doon def fii tamatul foofu lañ koy mottalee waaxiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullah nga tëjal ñu waxtaan wi alhamdulilah ñu tëjee waaw nga tàggatoo jële micro bi waaw lancer un appel solennel à toute la communauté musulmane ci bis bi nga xamante ni bis boo xamante ni sëriñ bu mag bi di Baye Cissé mu ngi koy organiser muy journée jërëjëfee Baye Niass xamante ni boo fa ñëwee liñ fay jàngale mooy la moralité la sociabilité de l'être la coopération et l'entraide pour un islam de paix ñu ci woo umma islamique bi yëpp nga xamante ni Baye moo ñu jàngal ci boppam nañu aya naasu xalwas da wax fu muhammadan wa ila taraw ni dexra jadda baraay na ngeen xeeñ ci yonent bi ngeen topp ko lu ko mooy su ngeen ko defut danaa dañ ci yéen ndax ku toppul yonent bi rek safaan ba nga topp sa royuwaay la Baye moom moo ñu wax nañu n'inflige pas un mal à une personne même si t'as offensé essaye toujours de pardonner na ngeen di bàyyee waxtaanee seen ñaawteef yi na ngeen di bàyyee di ayibal nit ñi wootewoo leen ngeen àndoo ci jàmm donte nit ki daf la tooñ sax jéggal ko te yàlla tax te ngeen jublu ndax yonent bi léppam lu rafet macha allah Oustaz Abdou Karim ñëwaat na gaawal nañu jëkkati jotaay bi jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla may fekke ak tal saa kay bismillah rahmaani rahim